ñu ngi leen di nuyu. ñu ngi jiital ci nuyoo bi ginnaaw biñ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne mooy kilifa jotaay bi di sëriñ Sidi Mbàkke ibnu Cheikh Souhaïbou ibnu Xaadim Rasul. buñ ca taftalee ñu ngi nuyu sëriñ Amdi Fall ñu ngi lay ziyaara bu baax di nuyu sëriñ Moustapha ak mboolam ñi mu àndal ñépp di sëriñ Moustapha Dem di nuyu sëriñ Abdul Ahad Lo ak mbooleem délégation yi mu àndal yépp di leen ziyaara bu baax a baax di nuyu sëriñ Abdul Ahad Touré ibnu Cheikh Salih Touré ñu ngi lay ziyaara bu baax mbooleem kilifa diine yi fi nekk te jotuñu leen a gis ñu ngi leen di ziyaara di leen nuyu bu baax di nuyu mbooleem imaam yi fi nekk yépp ak jàngalekati alxuraan yi ndax bis bi bisu diine la di leen ziyaara bu baax waaye di waxi ci kàddu suñu kilifa muy imaam Serigne Dame Diop di ko ziyaara ci taxawaayam bu rafet ci jàkka ji taxawaayam bu rafet ci taalibe gi taxawaayam bu rafet ci mbokk gi Serigne Dame ñu ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay di nuyu jëwrin te di ko ziyaara bu baax di ko ñaanal yàlla coono bi muy tegoo ci cant gi yàlla yokk coono bi muy tegoo ci cant gi yàlla yokk te bu mu ànd ak genn fitna ndax lu coono bi yokk ci la xéewal gi gën a yokk ndax sonnal Sëriñ Tuubaa dafa màgg lool ci jaam bu mu doon bu nekk ndax Sëriñ Tuubaa dafa sonnaloon ku mat a sonnal muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi sonnal ku mat a sonnal muy borom bi subhanahu wa taala ba mu gërëm ko kon yàlla na coono bi yokk di nuyu borom dëkk bi di ko ziyaara bu baax ak ñi koy jàppale ci liggéey bi di nuyu monsieur le maire di ko ziyaara bu baax di ko ndokkule ci bis bi di nuyu suñu xarit suñu wëllëre gis nañ ko ci tànt bi muy Pape Saliou Mbaye yàgg taxaw taxawaay bu rafet yàgg liggéey bu rafet gor ñépp xam ko teg ci bët ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax di nuyu mbokki jigéen ñi fi nekk ñépp ci coono bi ñu daj ci teral gan ñi ci ñaq ci naaj wi ci lakk bi ci waañ wi ci safara si ci lépp ñu boole ko ngir liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa waaye ñu ngi ñaan seen ñaq wi seen tàngaay wi yàlla na yem àdduna di wax rekk ne jataay bii nga xam ne day jataayu lislaam di jataay boo xam ne dafa amee ñaari wàll ngi jégglu bu baax ndax loolu moo tax ñuy moytu lim di ziyaare mbokki mbuur yi muy waa Mbali waa Kutaal ñépp ak tund wi i tàmbalee ci lelo gi ñu gën a jege ba ci Kundaan ak dëkk yi ñu wër yépp bàyyiwuñu kenn di nuyu suñu xarit suñu wëllëre suñu soppee di sëriñ Mouhamadou Diagne di naaru Sëriñ Tuubaa ñu ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay di dollee sant yàlla ci jataay bii nga xam ne yàllaa ko baaxe Touba Pekoum jaarale ko ci màggug Sëriñ Tuubaa ndax cant gii ñuy def dafa yell dafa jaadu ndax dëkk bi dafa amoonu melokaan muy melokaan wu yéeme ci zahir waaye Sëriñ Tuubaa bëggal boppam dëkk bi jàppal boppam dëkk bi
yebal fi njabootam dugal ci loxoom te ku ne xam na ne ab aw tur saa buñ ko tuddee mbir dana wuyu ca loola. moo tax Sëriñ Tubaa ci jëmmam ci mbaaxam ak yërmandeem mu jël dëkk bi fekkoon ko mu tudd Peyku àndoon ak la mu àndal mu def ca Touba dolli ko ci mu tudd Touba Peyku la mu àndaloon tañ ko doon xebet lépp teggeeku ba tey jii Touba Peyku nekk dëkk boo xam ne sile bi yoon la jëmm ju jóg bëgg fee tàbbi ngir xéewal yi fi nekk. jërëjëf Sëriñ Tubaa. loolu fii lañ koy wax ci fii ñu toll jëlele nañu tund wi ñu wër jëlele nañu tund wi ñu wër waaye ba ci Cees gii ñu dendal amul lenn loo xam ne rawee nañ ko Touba Peyku ndax ab dëkk li koy leeral mooy lislaam ab dëkk li koy leeral mooy ab yaraki teggin ak taalibe ab dëkk li koy leeral mooy xam-xam ab dëkk li koy leeral muy jokkuk bokk te lépp yàlla dimbali nañu ci liggéeyu Sëriñ Tubaa ba mu sax dàkk ci dëkk bi. kon nag cant googu nga xam ne moom la Seyxul Xadiim radiyallahu anhu doon sant yàlla ci li mu ko jagleel ci liggéey bu mag boo xam ne dafa ràññiku barandal ko lépp loo xam ne day niru ñaxe-ñaxe noonu tamit lañu sëriñ bi jagleele liggéey boo xam ne moo ñu jagleel lu mel noonu. loolu nag dañ ciy ñaanal mag ñi wéy ñoo teeloon a joxe seen bopp ànd ak seen ngor ànd ak nattu bi di ko muñ jox seen bopp sëriñ bi ba sëriñ bi téye leen boppam ba ñun ñii ñu judd ci ba tey jii xéewal gu toll nii ñu di ko am ci Sëriñ Tuubaa. ndax suñu baay yi fi nekkoon bu ñu musaan di bëgg a wàcceb kaamil dañuy wër ci tund wi wuti ñu leen ko defal bu xëyit musaan jot dañuy dem abbi imaam mu ñëw jiite leen bu ñu musaan jóg ci seeni mbaam la ñuy war ña ko ca am ña ko ca amul di dox mu metti lool ak li leen di yàlla nattu seeni cër di wàññiku lépp seeni cër di tawat lépp seenu xol musta tawat bëgg yàlla bëgg Rasulullaay bëgg Sëriñ Tubaa ci nekkoon ñuy dund ci noonu tiis way wàññiku ba génn kilifa gu mag ci li ñu fàttaliku muy Cheikh Mouhamad Dem mi ñu doon tudd toog naag mag ñi fii ni leen yéen day kenn gënatu leen te kenn du leen gënit te waxi nitu yàlla la ndax yàlla da leen a teg nattu ngeen muñ ko da leen teg loxo te kenn dootu leen gën te bu ëllëgee suñu borom dana leen fay. loolu nag ci la ñu mag ñi meññi ñu dem ba Touba Peyku tey jii bu ñu fi tegeeb kaamil balaa mat fanweeri minute ñu wàcce ko te ci doomu dëkk bee koy def ñu dem ba dëkk bi tey jii jenn jumaa nekk fi ak ñeenti jàkka bis bu set ñu nodd ci jàkka yi jaamu fi yàlla ñu dem ba dëkk bi tey jii ñeenti daara nekk fi di jàngale alquranul karim ñu dem ba dëkk bi tey jii mbaam yooyee Sëriñ Tubaa soppil ñu ko ay 4x4 ak i BM doom yi di ko war ñun ñëpp ñu di ci xéewlu ci xéewal googu ñu dem ba mag ñi rafle googu nekkoon ci ñoom tumuranke ga nekkoon ci ñoom xiif ba nekkoon ci ñoom boo génnee Touba Peyku di dox mbedd moo dox buntu kër boo romb aw gaala nga fa ñu fay bitti aw des ngir jëmmi Sëriñ Tubaa kon cant gii dafa yell tajaadu mbir nag buñ ko tuddee bis buñ ko tuddee tuddee ko sant Sëriñ Tubaa nañ ca def sant Sëriñ Tubaa te wax ca sant Sëriñ Tubaa
ba tax na ñuy fàttali suñu bopp di fàttali ñépp ne taalibe gii ñu nekk di ci yëngu Seexul Xadiim day daf bokkoon na ca ginnaaw bi mu rëddee yoon wi ci liimaan ak lislaam ak lihsaan dafa am lu tungoom yoon wi muy ay teggin nag bépp yëngu bu xew ay teggin wadd ca loolee day barke du ca mën a nekk moo tax sëriñ bi yoon wii mu ñu tegoon waxoon ne na nga yërëm ndaw farhami saqiira wala tudaqir minhu layaadan min an nasihati Sëriñ Tuubaa waxoon ne ndaw li na nga ko yërëm te bul ko dencal lenn ci laaye biir loo xam ne gis nga ci ak njubam loole mu ngi koy wax képp ku féete nit kaw loo ko mën a laaye biir ci lu koy dimbali ci diineem di ko dimbali ci taalibeem di ko dimbali ci ak mbokkam nga taxaw ca loolee kon yoon wi xor ñoññal gune noggutu gune néewal doole gune mooy koo féete kaw bokkul ci yoon wi te du taalibeet waxoon ne na nga yërëm mag na nga teral mag walaw tara daifan aw xaqiran Sëriñ Tuubaa nee na mag doonte gis nga ko muy ku néew doole wala nga jàpp ne dafa xeebu na nga ko teral ndax yàlla ko teral kon loolu dafa bokk ci ay teggin bokk ci yoon wi waaye tamit waxoon ne wa kun maa naasi jamihi dahrika kama tuhibu an yakunu maak Sëriñ Tuubaa ñett yooyu mu wax rek defar na pénc mi nee na ni nga bëgg nit ñi ànde neeg yow na nga àndeek ñoom noonu bu fekkee ni nit ñi bëggoo ñuy teg ci sa der bi safaan nit ñi bëggoo ñu yàq sa alal nit ñi bëggoo ñu leen tuumaal nit ñi bëggoo ñu di la yàqal nit ñi nga bëgg ñuy ànd ak moom ci yiw Sëriñ Tuubaa nee na na nga àndeek ñoom noonu nga bëggee ñu àndeek yow noonu la ñëpp ñëw jox ko addiya Sëriñ Tuubaa am bismillah jërëjëf ku mën ñaar téeméer rek moom a gën a la ñëpp ñëw jox ko addiya Sëriñ Tuubaa tey si Abdou jërëjëf loolu moo ñu dimbali ba nëgë ni kilifa yi diina yu baax yépp di dugg ci réew mi di dugg ci dëkk bi di ñu ñaanal moo waral jataay bii sëñ bi tudd ko léegi bay saalit te lii kanam la jëm Sëñ Tuubaa ñi mu am ñu baax ñépp dana ñëw fii di fi sotti seeni ñaan fa ñu tolloon ci sëriñ bi la mu doon ñoo dimbali ngir pénc mi jag ñetteel ba mu ne wajaal mislaka ka nafsika sawa mu ne koo gis ku ne def ko ni sa bopp loolu ku ko def ku nekk pénc mi jag su boobaa dootoo xeeb kenn dootoo boddi kenn doo yéene kenn safaan sa mbokk moo dégg ñuy teg ci deram safaan di nga ko raxasal ba mu set waaye dootoo ko ca teg te loolu bu amee pénc mi jag ku ci nekk boo sañoon ñu yëg la boo sañoon boo soxlaa ñu dimbali la boo sañoon boo wootee ñu wuy si la boo sañoon ñu di la sagal ak a teral nu mel noonu la Sëriñ Tuubaa wax ne na nga def noonu nga def sa bopp na nga ko def keneen ku mel ni yow
bu boobaa xeebante bi ci pénc mi dana dakk. képp ku waaxu si jëb jullit ñëw sa kër nga jàpp ne kii ab jullit la nga def ko ni sabab bu amee aajo ci yow bu dee lu muy leb nga wóolu ko bu ko fa fekkee nga dimbali ko bu dee njàqare la loo ca man nga teggil ko bu dee soxna su muy ñaan la nga jox ko ngir jëmmi yàlla te bàyyi koog yàlla da leen jàppale. lii mooy jagal pénc mi. Sëriñ Tuubaa ñetti bindam yi doyoon na sëkk. ñeenteelu bindam ma mu joxañ la yàlla ne la laa takun aakila risqal ilaahi wa anta fi kulli samanin laahi. nee na nga moytu dëkk di xéewlu ci xéewali yàlla yii naan ci ndoxam mi jël ci xéewalam gi asamaanam si tiim la suufam si tiim la nga dëkk ci di ko moy te yàlla doxal la lool. nee na war ngaa am kersa sa diggante ak sa borom mooy yàlla nag ci jaamam ñii rawatina. kon ab jullit wërta nekk cib dëkk wala mu nekk cim réew nekk fitnay jullit ña nekk fitnay dëkkandoo ya nekk fitnay askan wa. ab jullit war na dëkk bu mu nekk saa bu tukkee ñu namm ko buñ ko gëjee gi seeti ko ngir taxawaayam bu rafet ci dëkk ba mu dëkk doon njariñul ñëpp. moo tax Serigne Touba nekk saa naf in bilaa dararin doon njariñ loo xam ne àndul ak lor moo tax lépp da wuti ko. moo tax xol bu ci bëgg Serigne Touba lépp lu baax dana wut si bëgg la. xol bu ci bëgg Serigne Touba lépp lu baax dana dagg wut si la bëgg la. kon mbokk yi ñu ngi dollee gërëm jullit ñépp waaye rawatina mbokki taalibe yi sabab jataay bii nga xam ne ñaari wàll la wàll goo xam ne day dundal ruuxu yi ak wàll goo xam ne day dundal yaram yi. wàll giy dundal ruuxu yi mooy waxtaane gi ñuy waxtaane suñu taalibe di waxtaane suñu mbokk di waxtaane jaamu yàlla. wàll giy dundal yaram yi mooy bu ñu noppee bernde yi ñuy def jaam ñi di leen ko defal te mu ànd ak lislaam te Cheikh Saliou Mbacké waxoon ko ne gépp cant gu ñuy def te amul bernde cant ga matagul. Seydina Ousmane radiyallahu anhu ci berne la war lépp maam Seera Fall Babul Mouridine ci berne la war lépp kon berne yi na yaatu na baax na gën a bari ngir Serigne Touba dolli ñu ci ndimbal dolli ñu ci barke. daaw nag la woon ren nag la aku gileem bu déwénee dina yokk bu soobee yàlla barke Serigne Touba ndax ñaani mag ñu baax ñaani jërë ngeen jëf ñu ngi jégalu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullah.